asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer ñeenti fan ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisub dibéer bi li ñu ciy teet rek wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi: yow yàlla, samak dog ñeel na la te yow rekk laa gëm, te ci sa wërsëg laay dogee. yàlla na nga ma jéggal li ma jiital ci ay bàkkaar ak li ma yeexe. allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma axartu. allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma axartu. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne ci weeru koor ci lañu wàcce alxuraan mu di ak njub ci nit ñi, tey faram fàcce dëgg ak fen. képp ku teewe ci yéen weer wi na ko woor, ko wopp wala mu nekk ci tukki may nañ ko mu bañ a woor te fay ko ci yeneen bis. yàlla jàppandalal na leen te bëgg leen a teg ak jafeel. na ngeen matal lim ba te màggal yàlla ndaxte lee ngeen jéem a delloo yàlla njukkal sant ko. suratul baqara aaya téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom. shahru ramadan alladi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. sadaqallahul azim. xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li teqale diggante sunu koor ak kooruk ñooñ téere mooy lekk ci waxtu njël, maanaam xëdd. xaddis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab aklatu saxar. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h12, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h47, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. timis 19h15, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. gee 20h26, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. di so 19h11, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak benn. waxtu jàpp wi muy waxtu yu ñuy bàyyi xëdd 6h04, juróom benn waxtu yu tegal ñeenti simili. waxtu dog wi 19h15, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen. amiin.